alhamdulillah bismillah naa ma sant yàlla di leen di sant sama ñaari waajur maa ngi nuyu bu di bëggee àdduna di bëggee waa Kër Masar mu ngi Kër Masar Jaxaay waaw di nuyu sama adversaire moo wasalaam aja kan nga ko ndaw waaw ginnaaw alhamdulillah bismillah ñu waa yàlla ñoo ngi ñëw instant bi di ñoo ñu pour mu doon moom nuyu Babacar nuyu sama gars yëpp di nuyu sama bu yëpp nekk yëpp waaw loolu la famille sama sang comme noonu di nuyu waa ay coom daan presse bi yëpp tamit waaw dama yaakaar li koy wax tamit dañ ko yaakaar doo ko quoi moom nag dañ ko bëgg quoi mooy loolu dañ koy nuyu waa baax mooy loolu dañ ko yaakaar toog li nekk tout le temps waaw nuyu waa doon ñaanal jàmm baax na xam ne nuyu waa baax xam naa ne xamoo yaa ko def mbool laa def ngaraaf boole noonu la demee waaw ñëwaat fii nag te daa buur mu loolu rek du buur bi daaw dara nu mel noonu dara laa moo la rek war a bëre waaw ñoo ak njool la mën a amee xam nga ndaa wax loolu ndaa wax yow mbir si moom quoi mais njool la may njool ah loolu considère moom kii ma koy daane considère wax na ko bu yàgg waaw bi laaj considère wax na ma ko bu yàgg waaw du yàgg kii loolu yow léegi nga ne Mansour Mbaye laa nekk buur Mansour Mbaye ñu ko di ñaan moom la demee nag waaw di ko professeur wala sax di ko mooy loolu di ko encouragé ba di ñaan mooy loolu kenn du ko encouragé da koy gisee moom champion la li ko doon def yëpp def na ko yàlla am na moom rek mooy loolu am na solo yaakaar naa dégg nga soo ay wax yow léegi nga ne maa ngi leen di de Fatick ressortissant de Fatick les ressortissants de Fatick sa jokkee waaw sa jokkee waaw mais dégg nga jox bi li mu wax nee na day gën a neex ah saa gën a yàq seen xel la soo bi saa lu ko yàq seen bopp rek ma duma ko daan ko ak mu ne fii ba taxaw la doo ba gis ci dinaa moom du ma la daan maa mën maa la doole billahi maa mën maa ko doole parce que maa faal bu ma dig laa bu di karam rek lekk bu ma la caa bu di karam rek lekk parce que say dinaa moom dama ngay lekk loolu naa ko bëgg loolu am loo loolu naa ko moom pare defal naa ko moom pare la wax ay def naa ko moom pare loolu la wax ma lay duma wala daal parce que sëy bi naa ma ko dama lay duma wala daal bilaa wala taala bay kala mu taala nga la mais daa bi yow man taay parce que sëy bi naa woon solo wan folo yi laa ma gaa na pa boy France bi nga bëre su ma tigee parce que sëy bi naa wala lekk laa mu tëdd maa ngi maa wu doole bay maa ngi maa wu doole wala naa wu doole dégg waaw man man ma ngi doon pas on non dara bu ñaaw bi nga wax pas alors yow dong la mo waaw lu tax mo sama na wala man man nekk ab doom ab dara mo mo ma yow ma ma nekk tap kala mo ma ma parce que alquran waaw daal baaw ci aw lu may wax moom ay doom ma kii maa ko mën waaw bi ma sama deuxième combat inchallah deuxième combat pour yow maa la man da ngay may baaw ma woo ñoo war a woon waaw moo tanta sama combat waaw maa koy woo bu baax a baax a baax di woo ñaga sama mag la waaw maa koy sant baax ko baax non mu ngi ci bu baax yàlla am na moom rek moom mais woo na Serigne Touba baax jàmbaar di woo nag xool ay ñoom Sadia sama gars yi nekk États-Unis ñëpp maa leen di woo Papa Dia waaw noonu la demee nag ay mbaar ay juntuwéli adversaire sama gars yi kanu ngom xale waaw Papa Boula maa bëri la wax ay si laa bëri maa leen di woo baax baax Papa xale di woo sama gars yi ma àndal suuf maa leen sant bu baax moom ma ëpp frère moom la ciy sonn waaw moom maa koy sant di ko gërëm ak mbaar bi ma àndal suuf waaw noonu la demee sëñ Fall loolu sant la ak kii nii ñu tuddati sëñ Moussa même rek waaw tuuti rek même ñu daa leen ñëw waaye kon waaw même ma rek yow amul ma lay daal ñoo wax ñëpp mënu ma ko wax sama gars su ma daanee damay ñëw daal ko sant ba la waaw après ma woo leen peut-être ñu ñëw ma sant wax leen kii dër maa la man maa la bëgg sa jaar bi paa la dama waroon daal yëpp dama ko sa bàyyi jaabu loolu maa leen woo ñëpp nag gànnaar bu ay maanaam ak ginnaaw ma jéemal na gànnaar ay ma xaw a tàggat ak mbooloo
alliance dara ay sonn si làmb ji alliance maa ngi lay woo baax a baax a baax di laa walaay góor kontaan naa nga si teewaay Assane ak lépp booy moo loolu Ameth maa ngi lay woo si grand sama grand la ma jàppale grand jàppale si combat baax a baax waaw ku ñu mel ne Ndeye Ndiaye maa ngi woo si làmb ji borom suwet bële waaw làmb ji sa làmb la ñaan naa leen boole moo loolu waaw ku mel ni Thiam moo loolu maa ngi woo si làmb ji maa ngi jaay toog moo loolu yaa ngi tàpp làmb même tuuti rek waaw ma sant waaye école bépp moo loolu ñu sonn si combat di woo sama góor bu baax a baax a baax dinañ taxawal bu baax a baax a baax a baax billahi daa mel ne tuuti rek ngir yàlla jàppale ma rek billahi jàppale ma tuuti rek ay maa ngi soog moo loolu maa lay woo làmb ji gaan waa ñoom baax ñëpp ñu sonn si combat ñoom baax mais wax tuuti rek am moo loolu maa lay woo bu baax a baax billahi kontaan naa billahi am na ci yàlla ñu rek ni àdduna yokk ko yëg ko ñoom bu ma lay maye yow itam ah luy dama jàng maa ngi woo waa Poul ak waa Ngara ah waaw Taï Badiane ak mafia États-Unis yëpp waaw waaw Khalil Abdou Suri Abdou Sène ah waaw ak kan waaye booy waa Fass Mbaw ñëpp daan nañu ko woo nga ñëpp ne ma mu ngi woon ñëpp dantan ne mu ngi woon ñëpp dantan ku daan li ku soobee suñu borom ani tonton ni ñaari